may un peu d'ampleur suñu activité pour wax ci kii bi mu ngi découlé ci affaire terre bi bu mu fi jaaree ça dafa yëkkati ñu bari ci ñun chef de quartier bu fi nekkoon tamit jóg moo taxoon ñun ñu fi des ñu naan suñu quartier dañ ko war a tamit dundal ci la ñuy def ba falaat benn délégué de quartier mu tudd Xaar Gueye am tamit benn conseil de quartier nga xam ne ku ko jiite mooy John Sall waaw depuis loolu nag ñu ngi ci ay démarches pour dundal suñu quartier ci wàllu yëpp côté environnement côté santé côté éducation côté sécurité tout moo taxoon ñu andi journée tey bi ñu def ko fii journée bi tey tamit consultation la ci ñaari fànn consultation diabète ak consultation col de l'utérus macha allah depuis bu ñu commencé daanaka nit yi ñëw nañu ils ont répondu en masse góor yi jigéen ñëpp ñëw mais tamit lu ñu may ñu taxawal journée bi tey surtout quand même y a donc l'apport des jeunes surtout jeunes yi ñëw nañu def ci seen apport bu baax tamit ak waa koñ bi sont venus am nañu seen apport financier comme matériel tamit ils ont venu aussi nous réconforter du côté donc moralement mais aussi physiquement ils sont toujours à côté de nous mais aussi il y a d'autres partenaires comme des médecins nous avons ici des médecins qui sont venus donc pour dire même de façon bénévole parce que ci quartier bi la ñu bokk ku nekk fi nga mën rek di nga ñëw pour jàpp ci combat bi encore di remercier jigéen ñi comme kii bu ñu commencé ba léegi ñoom des ñu ginnaaw ñoo ngi fii di taxaw ak ñun waaw vraiment di remercier encore le président Ndione. waaw mais man am na lu nga xam ne waa Sunu Média bëggoon nañ ko xam. waaw yéen activités yi nga xam ne CDQ bu Fass 2 moom lay def nii. waaw activités yi dafa pare pour yam tey wala dafay continuer. waaw exactement bëggoon naa ñëw ci loolu yamuñu tey parce que tey mooy suñu commencement comme activité. dimanche bii di ñëw incha allah fas yéene nañu def benn set setal fii ci koñ bi. non dañoo nekk ci commencement ñu fas tey dañuy yam fi incha allah dañuy dem. encore li ma fàtte woon def activité c'est bi CDK bi c'est apolitique ñun dafa ñu politique. képp ku ñëw nag bëgguñu jàppale ñu ngi talal loxo. nga bokk ci koñ bi wala nga bokk feneen. tamit on te dit bienvenue waaw. waaw mais tamit lan ngeen di wax ñeneen ñi nga xam ne ñoo dëkk Thiaroye di ay responsable CDQ. waaw ñu dëkk Thiaroye bon xanaa rek di def comme ñuy def daay nag on envisage même ñu fédérer kii bi quartier yi pour bëgg dundal Thiaroye pour bëgg lépp c'est-à-dire avant keneen di ñëw di la jàppale yow yaa war a njëkk jàppale sa bopp. ñun loolu la ñu gis loolu la ñu xalaat mu tax ñu jóg lépp lu fi nga xam ne dafa manqué ci koñ bi ñu bëgg ko defar. te duñ ci xaar kenn ñun incha allah lépp lu ñu mën dinañ ko def. léegi lan ngeen di wax waa Sunu Média. waa Sunu Média xanaa di leen gërëm di leen remercier. ndax tamit bokk ngeen ci nga xam ne dina def au moins que ñu bëri dinañ gis suñu liggéey. tamit di ci mën sukkandiku pour def yeneen quartier defar yeneen quartier. d'accord merci. ok merci beaucoup. d'accord. Bismillah, demal direct. Ok, nous représentons bien sûr le conseil de quartier de Fass 2 ici à Thiaroye Gare. Alors aujourd'hui ça a été une journée de sensibilisation, une journée dans le cadre de la santé, une journée dans le cadre de la prévention, juste pour peut-être essayer de faire quelque chose pour notre quartier. Alors cette journée a été ornée par bien sûr une journée de consultation gratuite dans laquelle il y a effectivement un dépistage du col de l'utérus pour les femmes du quartier en particulier, mais aussi les femmes de Thiaroye en général. Il y a aussi un test pour peut-être voir le diabète. On a organisé cela. Alors la population est venue en masse, tout le monde est venu. On a su bien sûr avoir plusieurs tests, plus de 103 même participants.
sans compter bien sûr ceux qui sont du conseil. Donc nous remercions tout le monde pour leur présence. Nous remercions aussi en particulier les médecins, le corps médical qui a été ici présent depuis 9 heures pour participer à cette journée. Mais aussi nous remercions bien sûr le délégué de quartier, Pape Khar Gueye, qui n'a ménagé aucun effort pour bien sûr la réussite de cette journée. Mais aussi nous remercions aussi les notables du quartier, à savoir la mairie de Thiaroye, à savoir bien sûr les Badjangor comme on dit, et à savoir aussi les imams. Nous remercions tous ceux qui ont contribué bien sûr à la réussite de cette journée, et nous ne comptons pas nous arrêter là. Nous comptons bien sûr faire d'autres activités dans ce même cadre du moins, pour bien sûr un développement de notre quartier. Merci. Merci. En fait ñu ngi nii ci biir sunu média moo ñëwoon nii ci Thiaroye ni yéen a ngi gis tey waxtaan boobu ñu jógee léegi waa sunu média gis nga ni ngi leen toppal kii bi projet bi nga xam ni moom la fi Mbaye Sène ñëw ak équipe am ñëw di fi liggéey si nii waaw kon gis ngeen ko nii gis ngeen fii nu mu xóotee waaw kon yéen ñaa ko gisandoo aménagé sax def si ay bancs publics kon waa sunu média yéen kon yéen ñoo ko gisandoo waaw. salaamaaleykum ñoo ngi nii Thiaroye Gare ci quartier Darou Salam waa sunu média ñoo fi ñëwoon di def ci tuuti ñoo fi ñëwoon di fi xool si waa Thiaroye Gare Darou Salam ci seen problème inondation bi nii moo ñu indi woon fii ñu jox Adama Ndiaye mu sànni ci ay kàddu ci ndaje bi lu ko waraloon. baax na jërëjëf sëñ bi ñu ngi leen nuyu di leen sant di leen gërëm bu baax ndaje bi nag li ko waroon noonu lu simple la dañuy ay ndaw am yéen ci suñu gox yàlla boole ñoo ko ñuy wax monsieur Mbaye Sène mu nekk responsable politique APR fii ci Thiaroye vraiment jamono yee passé ñu amoon ak moom benn rencontre ci biir këram am lu ñu promettre woon digal ñu ko ne dinañu jàppale ci wàllu inondation yi vraiment lépp lu ñu waxoon ci wàllu diggé def na ci lu kawe suñu njort moo tax ñuy seedeel mbooloo mi di leen xamal ne leen Mbaye Sène nii kat yaakaar gi am ci moom yàlla bu ko yàlla tas liñ am ci moom comme yéene li am ci Thiaroye comme yéene moom moo ko xam yàlla na ko yàlla suñu borom mottali ndax kat li tax ñu koy def sant di ko gërëm mooy ne lii mu def bu ko neexoon rek ci teg ndax ci ay moyens boo xam ne gën di ko defal kon bu gisee wax bi ni mu mel ci xam-xam inondation mu jël ay engagement personnel am jël ci xaalis boppam bu ñu ko defal dañ ko war a sant di ko gërëm loolu moo waraloon tey ñu woo suñuy jigéen suñuy yaay suñuy papa suñuy ndijaay suñuy mag ak suñuy raq vraiment daje bi am na solo waxtaan nañ ba déggu ci kàddu lim ñu waxoon ci wàllu ndimbal jàppale ko gox bi def na ko ba def lu kawe suñu njort asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. waaw est-ce que balaa ñuy tàggoo est-ce que mënoon nañu xam comme projet boobu nag projet lan la woon noonu. waaw projet bi li ko tënk lu simple la ndax ñun dañoo dëkk ci am ndox depuis en 2003 ba 2020 17 ans ñuy dund ci problème inondation def nañ ay jéego nag avant ñu dem ci Mbaye Sène ndax dem nañ ci suñu autorité locale ñu monsieur le maire biñ ko waxee lim ñu wax mooy problème inondation état bi da koy gëral boppam kon kooku wane na fi mu ne pare na ci loolu. à notre grande surprise nag suñu benn grand bi ñuy wax Pape Amadou moom moo ñu boole ak Mbaye Sène bi ñu boole ak Mbaye Sène ñu expliqué ko situation yi ñu dund ci problème inondation soxla woon ay machine pompe ay tuyau ak lépp lu jëm ci wàllu inondation biñ ñëwee wax ko lañ doon xalaat ci moom vraiment mu wax ne lu kaw suñu njort jël moyens yu ëpp yi nga yaakaar ci moom jox ñu ko liñ bëgg nag bu ñu fi yàlla bàyyee jàmm te dinañ fi bàyyi bu soobee yàlla bu déwee na ci heure bi problème ndox waa Thiaroye Gare particulièrement Darou Salam dootuñu ko dund ndax Mbaye Sène fegal nañu ko pour mu leer. jërëjëf. waaw ñu ngi ci des médias yaa ngi nii ci sunu média Amadou Lamine Ndiaye. waaw Amadou Lamine Ndiaye responsable de ce mouvement. waaw léegi c'était pour intervenir pour le mouvement qu'on a mis sur place
le mouvement c'est exclusivement la lutte contre les inondations à Thiaroye-Gare. Ici à Thiaroye-Gare, très précisément à Darou Salam et Kani. C'est juste à côté de la passerelle. Vous voyez? Donc aujourd'hui nous étions réunis pour recevoir M. Sen, M. Mbaye Sen, qui se trouve être un responsable politique à Thiaroye-Gare. Bon, il était venu pour tenir promesse. Parce qu'il y a quelques mois de cela, il nous avait fait des promesses comme quoi ils allaient nous soutenir à lutter contre les inondations ici à Thiaroye-Gare. Donc il nous avait promis de nous apporter une enveloppe financière importante. Maintenant, il est venu aujourd'hui, nous sommes le 13 décembre 2020. Donc il est venu tenir promesse accompagné d'une forte délégation. Franchement, nous saluons haut la main cette intervention d'un digne fils de Thiaroye. Donc que toutes nos prières l'accompagnent et le guident vers le succès. Merci. ku nekk sa tur ak sa sant di commencé nuyu di ko teg si loxo sunu paa yu baax yi sunu papa yu baax yi ñëw assister rencontre bi di nuyu ñoom Adama di nuyu mon ami et frère Ablaye Ly moom yàlla daf ñu boole yàgg na donc xam nga nit man ak moom ay conseil municipal lañ 2009 bañ nekk conseil municipal 2009 presque ay 25 ans la ñam donc ñu nekk si biir mairie bi ñaari conseil municipal yi gën a nekk ay ndaw parce que boo xoolee ñu nag ñoom Modou Fall ñoo fa nekkoon ak ay mag lañ nekkoon donc boo ñëwee nekk conseil municipal nekk ndaw Abdoulaye Ly nekk conseil municipal nekk conseil municipal ñu en terme d'âge ñu nekk ñaar ñu gën a nekk ay xale jàngal nañ ko lu bari di nuyu mon ami et frère El Hadj Bey tamit mun na fi toogee casquette yu bari au-delà casquette politique c'est le président conseil communal de la jeunesse tey structure boo xam ne la ndaw Thiaroye yëpp tey bu ñu neexee ñu ne mooy seen président donc tey bu teewoo jotaay bi day nekk su loo xam ne su lu ñu neex la ba pare dëkk si koñ bi El Hadj Bey foo tourné gis ko fa Thiaroye rek moo tax muy liggéey Thiaroye rek moo tax muy dox du 8 heures du 9 heures heure boo gis yaa ngi gis El Hadj Bey donc ni ko Mbañeen waxee tamit am nga ndaw ñooy xam ay mag muy yabam yi peut-être moom ñoom loolu laa la wax sunu grand Seydou Baldé mu nekkoon capitaine ASC Rakaag man leen li ngeen di représenté mënoo leen ko xam parce que jamono daa changé ba léegi référence amatul mais ñoom bu ñuy jouer nawetaan ñun bët ñu doon xoolee ñu ko sax joueur équipe nationale dañoo nekk ay références yoo xam ne ñoom mënuñu ko xam fu ñu teg seen Thiaroye tey yaba mi grand yaba bi bu duggoon Thiaroye bu dugg biir Biafra lu mat téeméeri dinañ ko xam bu demoon Ramadan wala mu dem Rochette lu mat téeméeri dinañ xam donc bu ñu ñëwee fekk na si jotaay bi en toute sincérité day nekk sunu contentement boo xam ne en toute sincérité ñoo ngi lay sant de gërëm si taxawaay boo nit ku bëgg Thiaroye te sa yéene yàlla na la ko yàlla jàppal wax naa ko sànq nag si samay biir wax nit li mu bëgg na ko wax parce que ñun kenn moomuñu ku ñu dimbale rek moo ñu moom comme ni ko waa ji waxee sànq doomu aadama yëpp ay nit lañu ñëpp am bopp am tànk am ay tànk waaye nag daraje yi la suñu boroom yamalewul suñu borom moo sàkk Mbaye Sène def ci moom xam-xam bi mu def ci moom ñun ñu ko amul nag dañ ko war a topp jàppale ko ngir xam-xam boobu mu mën ko jariñ Thiaroye jërëjëf waaw li ma si doole nag du mbirum li lay indi woon waaye nag mbirum loo fi fekk la muy carte bi ma yor muy association Barada bi kër gi mooy siège bi li may wax nag Ablaye lii xam na ko parce que fii la mbooloo mi di toog ñu bari it bokk ci association dëkk ci koñ bi El Hadj Bey mi it moom lañ joxoon lépp sax problème bu récépissé bi mu régleel ñu ko loolu it dañ koy dugalaale ci biir pour wax ne la am na association bu fi nekk boo xam ne nii man mii maay président bi tey man la ñuy déglu ne la wóor na Mbaye Sène la ma waxoon sànq laay dellu doo ko waxaat ñun pare nañ pour jàppale la nga nekk ministre pare nañ pour jàppale la nga nekk maire parce que daal tey gis naa man nit koo xam ne nii ma doon politique waaye nag gis naa nit koo xam ne nii am naa si moom yaakaar te yaakaar jooju yàlla bu ko yàlla tax gars yi baa ngi tuut di jéglu bu baax a baax yaakaar naa jërul compter. jëru ko kon doole jëru ko 2 3 4 5 6 7 700 000. tàcc leen
fekkee dafa am solo fekkee dafa am solo te yéen ñëpp seede ngeen li mu waxoon yàlla mottali na yéenam ba mu def ko jërëjëf jërëjëf nag moom ku deful dara kenn du la ko wax. man ngeen baal ma rek ma sànni ki ñaari kàddu ndax sax su ma taxawee ci kanam mbooloo mi di wax dina am ñu bett ndax ñu bari xamewuñu ma ko waaye bi ma doxee ak sama tànk ak samay bët ba gis loo xam ne nii jàpp naa ne njëriñal Caaroy la damaa ñëw am volonté ñu am maasel ma ne leen kaay ñu ne ma xam ne gis naa koo xam ne am naa yaakaar ci moom ne bis bu ko yàlla dénkoon ñu jiite meeru Caaroy bii Caaroy dina am beneen xar-xaru kanam bu ko tëgg te loolu dama ko gëm ndax lim ma wan ak lim ñu wan lay wax léegi nag pour mu leer dama ko doon am ku ma ko doon imaginer far moom mu tudd ko muy Baara Gaye dama ko seetaan rek dem moo njaay ci télé bi ma xam ngay njaay mu am dignité am digne maanaam ma naw ko ma naan Mbaye Sène de yàlla ñu yàlla defal maître bi mel ni Baara Gaye te yàlla jaaree ci Mbaye Sène te yàlla moom mu ñëw tudd ko kon li ma gëm ba di ko wax yàlla mën ñu ko defal léegi dama bëgg nag ngeen gëm ne kii du lii moo tax ñuy wax waaye Caaroy gi mu bëgg Caaroy gi mu bëgg te am ci yéene yàlla na ko yàlla jàppale moo tax waaye léegi taxawal tegu dañ koy seede ah seede baa ngi nii yéen ñëpp ngeen te ngeen seen bët lii la waxante woon ak ñun def na ko yàlla na ko yàlla fay xolam te dëgëral ay tànkam jërë ngeen jëf defal ñaan lañ ko commencé woon dañu defaat ñaan ñaan ñu yeeru jotaay ñaan rek ngeen